bu baax te itam loolu dama ko war di wax pour àdduna yëpp xam ne li ñuy tuddee justice ci réew mi ak respect di droit humain amu fi ndax nit waroo koo dugal ci benn néegam moom dong man sama rek ak sama nekk xet gu bon laa doon noyyi 24 heures sur 24 Ablaye may ñëw na laata ma koy wax it woo naa takk der yi ba ñëw may leen ñu ñëw taxaw na le may leen dugg si leen ñu jege si leen ñu ne non ñun fii la ñu taxaw may leen kon yéen néeg bi sax nangu leen ko jege fee nag li may wax ak yéen mooy sunuy takk der ngeen respect laa am ci sama réew te am na ñaawteef yoo xam ne vraiment bëgguma ko génnee àdduna di ko dégg ne lii mu ngi am Sénégal Ablaye gën a la nga dañ ko war a wax ma wax ko chef de cour ne ko nag bu dakkul sama visiteurs yi njëkk a ñëw dinaa leen wax ñu dem ci réseaux sociaux yi vilipande ko mu ne ma non non léegi waaye ñun danañ ci taxaw mais yooyu ñun fi amee jaaxal nañu xamuñ ko widdi ko complètement d'accord keroog ba fa juge d'instruction ñëwee ak benn substitut procureur directeur camp pénal taxaw ma wax ne lii mu ngi am ci biir kaso bi ñu weddi damay leen noonu maa ngi jàpp nañ jublu penku léegi waat bu fekkente ne lii may wax amul xet gu bon gi ak chauffage bi ñuy chauffé néeg bi bu amul yàlla sama bakkan wuy ji boromam léegi nag yéen ñëw leen ngeen waat ñu waat juge d'instruction ne ma non fii parce que ñun suñu système waat bokku ci voilà samay avocat loolu lañ naroon li nga wax mooy topp leen ci yoon waaye ñun ci li ma doon wax léegi ci l'islam dañoo am référence muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tooñ nañ ko dóor ko ci biir Makka ba damm dégge jëm ci àllub Médine rey njabootam mais keroog bi mu demee ba ubbi Makka conquête de la Mecque jàkkaarloog ña ko doon def loolu yëpp ne leen tey nag lu ngeen foog ne moom lay def ñu ne ko mbaax rek mooy leen mbaax rek lay def jéggal naa leen topp ma kenn lenn loolu leçon la boo xam ne ñun jullit ñi ñoo ko moom moo tax avocat yi bi ñu bëggee topp ci yoon damay leen bu ñu leen topp ci dara dañ jégal leen waaw dañu war a dundalaat sunnatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam suñ borom nag def na ci kéemaan boo xam ne gis nga sama xale yaa ngi nii man at mu jot dama daan sibiru ñaari yoon moo tax xam naa ne bi ñu ma jàppee li seen xel njëkk a xalaat mooy bu sibiroo ci biir kaso bi mais gis nga depuis ñu ma yóbbu camp pénal maanaam dañ ma téye laa gëj a sibiru allahu akbar alhamdulillah malgré xeet yu bon yi may noyyi chaleur bi may non loolu waxoon naa ko fii jarul répété waat maa ngi nelaw normal di lekk normal mbirum suñu borom rek la imam di jaamu yàlla normal imam est-ce que doon na am ay financement yu koy dimbale ci tabax juma wala tabax ay kër yooyu noonu ndax amoon na ay financement yu jóge bitim réew